wajlu liman yaqro xayra muraad wasluku yaa rabbal wara xayra maraad. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. waaw ñoo ngi nii di yóbbu matum màggal comme nañ ko daan defee di fas yéene di continuer di ko def ànd ko sëñ Sandigal Fall ñoo ngi nii ànd ak dong yi di yóbbu matum màggal Touba 2023 di si fasal murid yëpp ñi nga xam ni teewoon nañ te teewatuñ yàlla yërëm leen ñu ñëwoon te ñëwuñu tamit am lu leen tënk ñu ngi leen fasal bu baax fasal ñëpp ñu bëgg a ñëw ñu ñëw ak ñu ñëwut ak ñëpp rek dañ ñaanal murid yëpp rek daal moom la gis ñu daal lañ ko fas yéene soxna yaa ngi nii wajlu liman yaqro xayra muraad wasluku yaa rabbal wara xayra maraad. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal.